Jam et Fatoumata commencé te nañ épisode 15 oh my god mais série bi pour man dañ ko war a defaat ça en wolof parce que série bi dafa dóob dafa am émotion ay émotion yu graaw ñu ngi ci biir ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata tey dafa am ay gan maanaam ñaari xale yu ñaari mère daal ñoo ñëw ci kër gi bañ fa ñëwee nag commencé ko tendance naan ko sa doom dañ ko war a maye te waxuñu ko maanaam ku xees ki moo papay Fatoumata ñoo bokk seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay léegi nag après ñu nekk foofu di tendance yaayu Fatoumata naan ko ñun daal ñaareel lañ bëgg ndax ñaareel moo ñu wax xew bi xam nga nekk foofu rek di tendance saay naan ñaareel moo leen wax xew bi après nag ba ñaareel bi ñëwee nekk foofu di jàmm sant ak ñoom bu ñu duggee après yaayu Fatoumata woo ñaareel bi muy Hawa ñuy waxtaan bu ñuy waxtaan nag mu ne ko yow lu tax ngay woo ñi te avertiroo ma amoo ci benn droit fii nit bala nga xaw a da nga ma war a avertir kooku ne ko xëy man sama yoon nekk si yow instant yi li nga yenu moo diis demal nga wëri Fatoumata fu mu nekk moo gën ci yow xam nga Fatoumata mu ngi dex ba ñëpp a ngay xaar ci kër gi ñëwagul ba léegi loolu moo tax mu ne ko loolu nga war a dem lijjanti nga bàyyi ma man ma yem jamono ji nag jàmm mu ngi jéem a convaincre ki nga xamante ne moo di Fatoumata pour mu bañ a def mu bañ a def mariage ak Jibi ndax xam na ne moo Jibi duñu benn duñu seen genre yi du benn quoi mais Fatoumata ne ko loolu sama vie la mu ne ko sa vie nga nekk di yàq jàmm nee na ko sa vie nga nekk di yàq instant yi da nga mel ni ku nekk di naaw ñuy damm say laaf mais je ne comprends pas quoi Fatoumata moom nee na rek lu papam dogal moom loolu rek lay def maanaam moom papam rek lay topp li ko papam wax loolu lay def après nag mu ne ko avec le temps mun nañ fàttante quoi Fatoumata moo wax loolu jàmm parce que Jibi bu ko takkee daf koy yóbbu France xam nga mu loolu la wax jàmm nag loolu moo ko gën a métti moo tax instant yi Fatoumata dem na bàyyi ko fa moom kese mu ngi janneer mooy loolu métti na quoi billaay kër ñoom Fatoumata nag ba léegi gaa yaa ngi toog di xaar gan yi Xawaa mu ngi kaa beneen mère bi naan ko Fatoumata dox rek lay def xam nga affaire yooyu noonu rek moom dafa nekk di jaxase Fatoumata ak ñooñu mais mooy loolu après tamit nijaayu Jibi bi nekk di laajte paa bi Fatoumata tey guddi na affaire yooyu noonu jékki saa nag baaba tëll ñëwaat mère bi di ko laaj naan ko ndax gis nga Fatoumata mu koy jéem a gololoo naan ko gisuma ko ba ci kanam mu ne ko gis naa ko mais bu mu ko waxee loolu rek mu ne ko baaba léegi da nga commencé di ma fen rek baaba dem ba koy wax dëgg bi rek tombek Fatoumata di dugg Fatoumata fu mu duggee nag ci la baaba demee maanaam fi la mère bi di waxee Fatoumata ba ci kanam mu ne ko Fatoumata foo nekkoon nit ñi ñu ngi lay xaar après ñoom ñaar ñu ànd dugg ci biir mais ki nga xamante ne moo di baaba dafa découragé ndax baaba ci boobu mu ngi jàpp bopp bi affaire daf ko métti quoi moom ndax gis na action bi jàmm ak Fatoumata nu ñu defoon dex ba moom fekke woon na ko ba Fatoumata demee ci biir nag gaa yaa ngi koy jox li nga xamante ne moo di waru gar bi tantam yi nekk foofu di ko tagg naan ko soo toppee say tànku yaay xam nga ne fu baax rek ngay mujjee ak sa jëkkër sa borom kër da ngeen di juboo Jibi nag inquiété wu na bu baax ndax depuis boobu ba léegi nijaayam waatu ko pour wax ko ni Fatoumata ñëw na mais Fatoumata ñëw na yëgu si dara après nijaay bi nag da koy woo expliqué ko ne ko Fatoumata ñëw na après moo nag wëri nag dañuy ànd pour dem fële nga xamante ni moo di kër ñoom Fatoumata jàmm nag nekk na ci àll bi di waxtu ba xaritam bi fekk ko fa bu ko fa xarit bi fekkee nag naan ko yow lal luy sa problème mu ne ko Fatoumata la ñu war a may instant yi may wax ak yow nii mbokkam yi ñu ngi foofu noonu seen kër mais après ki nga xamante ne moo di Omar daf ko tegaat ci ak quoi ne ko yow xam nga ni depuis ba ngay dugg ci Fatoumata dafa fiancé li ngay def ni waroo koo def mais après jàmm dafa ne il faut mu dem kër ñoom Fatoumata pour tas foofu maanaam day dem kër ñoom Fatoumata pour wax leen dëgg bi ne Fatoumata bëggul Jibi moom la bëgg ba gars yi ñaan see bay ñibbi nag tasante na Jibi di ñëw ci kër gi ba Jibi ñëwee après jàmm tamit di jóge fële di ñëw naan Jibi merde yow égoïste nga quoi da nga siis affaire yooyu noonu lay war gars yi nekk foofu nag di xeex gars yi xeex nañ de bañ nekk leen foofu di leen aate bañ leen di aatee nag ba ñuy dem après Fatoumata dafa dem si jàmm ne ko demal nga ñibbi ki nga xamante ne moo di ñi ñëwoon ñi nag découragé nañ ñoom ñëpp ñu ngi ñibbi benn Fatoumata yaayam kottante na ak moom di jooy baaba découragé na si laayfam mais paa bi tamit am na lu ko métti ndax ay ganam rus na ci kanamu gan yi ba pare Xawaa ñëw di yokk ci xar mi karaw nekk foofu di jéem a am lu muy kaas mooy loolu moo tax it Fatoumata ak yaayam buñ dugaatee si kër gi ki nga xamante ne mooy papa ji mbeñ na ki nga xamante ne moo di Fatoumata bu mu ko mbéjee ba pare nag toog foofu di kaas naan yow korka sa doom bi nu mu mel nii yow noonu rek nga mel yow ni nga mel noonu rek la sa doom mel nekk foofu di xas yaay ji xam nga dafa metti quoi ñëpp dem bàyyi leen fa ñoom kese ñu des fa nag après am gën a xam foofu la théâtre bi jeexee ñoom ñaar kese buñ fa desee mais paa bi tamit tey aalu na vraiment mooy loolu affaire yi métti na tey journée Fatoumata neexul quoi journée Fatoumata neexul Jibi ñam nay are ki nga xamante moo di jam tamit ñam nay are ki nga xamante ne moo di Debbo ba léegi mu ngi xam taal bi nga xamante ne moom dong moo si nar a lakk xam nga lu tax ma wax ko ba léegi nangul wax dëgg bi jëkkër ji te jëkkër ji mu ngi ñëw di ko baaloo naan ko maa ngi jéggalu si erreur bu ma jot a def dama foogoon ni da nga ëmb moo tax may def test yi
mais mu ngi jéem a tur jëkkër lëndëm te xamul ne ëmb kenn du ko nëbb te lii nii mën na dem ba tax ëllëg ci biir jëkkër ji fase ko te man damay ragal jëkkër ji fase ko sax. gars yi ku gis ne Hawa mu ngi jaxase kër gi nice ngeen wax ma ko. Hawa mi ma gis parewul saa pour bàyyi te épisode bii di ñëw dina tàng jër te si moom la nar a dépendre ndax kër gi moom mooy matt bi koy taal moom moo koy xamb Hawa mi.